يا من كفاني زلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوزل بشارات لسف مدمنا مد لكل محسن ومحسنة على بشارات ترى مستحسنا وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله madad man mate. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi topp seen télévision Bichri TV ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziara ngeen ko gisee ci suba ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci màggalu borom Daaru Muxti gi di nisfu Saabaan ñu ngi fii ci kër sëñ Koso Mbàkke mu sëñ Abdul Jamil waaye kër Soxna Kunta Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Fadal ñu ngi jàkkaarloog doomam ju tedd ji di Cheikh Mahamadul Fadal mu war a yëkkate ay kàddu incha allah ci bis bu tedd bi ñu nekk di màggalu daaru ak ngëneel yi nga xam ne daje na ci. waaye jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku te mooy Cheikh Ibrahim maamam ju baax ja maa dañ koy jox incha allah mu nuyoo rek bu ko defee dikkal ñu ci ay témoignages yu gàtt rek ci bis bi ak ki ñuy fàttaliku mi borom Daaru Muxti ak diggam ak Sëñ Tuubaa. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokk yëpp ginnaaw bi ñu sant yàlla jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa sant borom Daaru Muxti di sant sëñ Joxaane ak waa Bichri TV. ci ñëw bi ñu ñëw ci bis bi ngir taataan fi ay kàddu yoo xam ne day jëm ci bis bi ak ki waral bis bi wala ñi waral bis bi bis bi nag li ko waral mooy ab daje boo xam ne Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti daje woon na ko ak Serigne Touba ginnaaw bi Serigne Touba demee ci tukki bi ba dellu si ci atum 1895 te fekk ba muy dem moom la bàyyi woon ak njaboot gi bi mu dellu see nag mbégte moomu ñu amoon te bis ba ak xéewal yi sëñ bi indaalee ci bis bi moom la ñuy fàttaliku tey fekk la ko jiitu waa daaru ñi ngi doon fàttaliku bis bi borom daaru génnee àdduna comme ni ko ñu bari di defee di fàttaliku bis booba gannaaw bi nag la Cheikh Mahamadul Fadal bi mu nekkee xalifa njaboot gi demoon fa di ko laaj ndigal ci bis boobu mu wax leen ñu soppi ko indi ko ci bis bi nga xam ne moom la jàpp ne mooy bis bi nga xam ne moo jar a fàttaliku di wax ne mbégte mi amoon ci bis boobu mbégte moom moo jar a sàkku loolu mooy màggalug Daaru Muxti ñi ko waral nag nee naa la mooy Serigne Touba ak Thierno te Serigne Touba ak Thierno dafa nekk diggante boo xam ne dafa naa lu waaye gàtt gàtt dégg xam nga ne ab ànd moom musta yàggee ni ànd Serigne Touba ak Thierno musta sincère ne seenum ànd ndax li waral ànd bi itam mooy sunu boroom moo leen boole te loolu sabab bi di ak ñaan goo xam ne sëriñ bi ñaanoon na ko sunu boroom ngir mu boole ko koo xam ne dana ànd ak moom liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la Cheikhuna Ahmadul Khadim waroon na liggéey ci jamono. xam Thierno jot na buñ ko waxee dafa am luñ ci jublu liñ ci jublu mooy roy Thierno. ndax amaana ñu bari xam nañ lu bari ci moom xam nañ fi mu gane àddina ban at la gane àddina xam nañ ni mu demee woon ak sëriñ bi waaye liñ jublu ci xam Thierno jot na mooy jéem a doxee ni mu daan doxee donte du yombit ku munta mel ne moom it ku ko roy moom di nga raw sag maas kóolute gi nga wax nag ci diggam ak sëriñ bi li ko waral mooy Thierno Sëñ Tuubaa ko defar maanaam Sëñ Tuubaa moo def ci Thierno li nekk ci Thierno ba nga xam ne mu xam li nekk ci moom moo tax ba muy dénkaane mu seet koo xam ne lam bëgg ci dénkaane ba dana nekk ci moom mu dénk ko wax naa la sànq ne la sëriñ bi moo doon sàkku kum àndal liggéey bi loolu moo waral bi borom daaru gane jamono ca Poroxaan ato 1865 Mamadou Anta Sall ci boppam moo ñëw ndokkeel sëriñ Touba loolu nekk lu kenn mësta gis mooy wayjur wu am ak leer di ci ndokkeel keneen waaw bu normalement sëñ Mor lañ waroon na ndokkeel ci bis bi waaye moom sëñ Touba la ndokkeel ndax daane sëñ bi sa ñaan nga nangu na ni ko sëñ Musaa Ka waxee ca marché ba keroog la Maam Mor Anta naa Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na kii la yor yan ba waaw xam naa ne soo doonee rasulullahi muy sam Aliou mbaa Omar billahi suba ma doon Moussa mu dim Haarona seeni mbir ak yooyu la mbir niroo na kon bu ñu delluwaatee tamit ci histoire Moussa ak Haarona tamit noonu rek la demee woon ndax yàlla Moussa la yónni Moussa wax sunu boroom
mu dëgëral mission bi dëgërale ko Aarona ngir ne moom aw làmmiñam xëy na setut ngir mu doon ki nga xam ne mooy doon kàddoom te ba Moussa di dem di wuyu ji boromam maanaam bi ko boromam woowee ca montagne ba muy dem di jëli téeréem Tawraat Aarona la bàyyi woon njaboot gi wala bàyyi woon ak banu Israël sëriñ bi tamit ba muy dem ci mission bi ko sunu borom woowoon ngir mu dimbale jaam ñi borom daaru la jël def ko kuutaayam borom daaru itam mati ko sëkk waaw ba mu demee rek lañ gis taxawaay bi waaw muy ci njaboot gi nga xam ne njabootu bopp gu sëñ bi la ak njaboot gu nga xam ne mooy njabootu murid yi ñoom ñëpp la sëriñ bi dénkoon Cerno te kenn ku ci nekk itam bi sëñ bi dikkee produire na ci résultat ndax bu dee njaboot gi ñi ci waroon a tolloon ci jàng nañ bañ tollee ci alxuraan jàng nañ alxuraan bañ tollee ci jàng xam-xam jàng nañ xam-xam bañ tollee ñu tërbiyee na leen waaw moo xam lu mu defal boppam la wala loo xam ne da koo dénk keneen ni ki ma njàngalum alxuraan mi mu dénkoon ko sëñ Ndam Abdourahmane Lo xam-xam bi moo ci boppam moo ko daan def wala sëñ Mbàkke Buso yar bi ci boppam moo ko daan defal boppam ni ko sëñ Fallou seedee ne suñ baay Cerno dañoo jàngal bañ ne ar mu yar ñu bañ ne nër mooy bu ko deful tamit moo koy defloo waaw bu dee taalibe itam ñi nga xam ne dañoo tolloon ci liggéey ñoom ñëpp liggéeyaloon na leen ñu tolloon ci tërbiyeloon na leen ñu tolloon ci jàng itam niki noonu jàngal na leen ba bi sëriñ bi dikkee dégg ngeen kàddu yu rëy yam ca wax ne sax ne muy ci bis bii ñuy màggal bañ dajee ñoom ñaar ba ñu saafawantee ba noppi bokk na ca kàddu yu sëriñ bi yëkkati mooy Cerno li nga def sama gannaaw ndax bu fekkonte ne yow yaa demoon ndax dinaa ko man waaw loolu waxin la rek luy wane xam nga sëñ moom dara tëwu ko waaye day wane ne bég na ci li ko Cerno présenté comme résultat ci gannaawam kon kóolute gi Cerno dëggal na wane ne lu tax ñu war koo wóolu waaw loolu mooy kon laaj bu njëkk bi ci topp mooy wax nga patriotisme mu nekk loo xam ne war nañ cee roy Cerno mooy liggéey bi mu doon liggéey yemule ko woon ci boppam wala ci njabootam waaye li ñuy wax don li tubaab di woowee don de soi mooy ngay def loo xam ne mën naa am sax yow doo ko jëriñoo wala sa njaboot doo ko jëriñoo waaye ñëpp ci jëriñoo loolu nag am na ñaar ba ñetti misaal yu ñu ci mën a joxe bi ci njëkk mooy bi nga xamee ne crise alimentaire ak économique am na tubaab yi sàkku ci moom ndimbal mënoon naa wax ne ñii ay colonisateur lañu ay tubaab lañ wala ay doxandéem lañ duma leen dimbale waaye booba xam na ne dimbalewu tubaab bi waaye waa réew mi la doon dimbale kon vision boobu la amoon ci loolu topp tamit xolam li ñuy wax rancunier moo tax tubaab bi fi jële woon sëñ mi nangam fàttale ko fi mu jaar ak ñoom waaye dane lii moom waa réew mi la askanu Sénégal ñoo ko soxla mu jël ay sàq yu baree bari jox ko tubaab yi ngir ñu dimbalee ko réew mi te loolu li ko may mooy liggéey rek ndax ku góor 40 kilomètres yoo xam ne lépp ay tool la ak i daara loolu jaadu na ndax jamono booba la ko tubaab bi tabb mook suñu Modou Moustapha def leen ñi dàq bay ci réew mi waaw moo tax ñoom bi ñu jaaxee seen xel demut ci kenn kulul ci borom Daarul Muxti kon loolu maanaam patriotisme la mooy bëgg sa réew leneen li nga xam ne mën na koo firndeel ba tey mooy ci guerre bi guerre 14-18 bi tubaab yi ànd ak Blaise di sàkku ay soldats waaw te bëggoon sëriñ bi jox leen ay murit yu ñu yóbbu ca guerre ba loolu itam borom daaru am ci xalaat boo xam ne ba léegi sax nit ñi ñëpp d'accorduñ ci xalaat boobu ndax gisin la ndax am ñoo xam ne dañ naan lu tax tubaab yi di jël ay nit ñu ñuul ñu leen di xeexal ndax booba France moo amoon problème ak Allemagne mën nañoo wax ne kon suñoo nekku ci waaye vision bi ci borom daaru amoon moom mooy ba fii ñuy waxee ak yow kat tubaab yee ñu yilif maanaam ñoo not réew mi bu ñu yilifati ñoo leen not maanaam ci seen kilifteef lañ nekk kon comme génn guñ ci loolu nag lépp loo xam ne dal na tubaab bi ala kulli alin dana rogalaat ba agsi ci ñun nga xam ne kon bu Allemagne yi gagné woon France lépp lu nekkoon ci kilifteef France day dem ci kilifteef Allemagne yi waaw kon loolu tamit ab taxawaay la loolu moo tax mu taxawaay ba mu ca taxawoon ànd koog magi taalibe yëpp kenn ku ci nekk itam nangul ko loolu
ñii di joxe seen i njaboot ñii di joxe seen i taalibe loolu tamit patriotisme la. defalu ko France waaye réewam la ko doon defal ak sax mën ngaa wax ne yoonu murid la ko doon defal ndax am na leneen luñ ca wax mooy tubaab yi dem nañ ba sart ci ne buñ yóbbuwut ay soldats mën nañoo yóbbu sax mën nañoo jëlaat sëriñ bi yóbbu ko waaw nga xam ne moom loolu yëpp la bàyyi xel ca décision boobu. beneen exemple bi wane ne borom daaru itam ku liggéey réew mi la wax naa ko sànq mooy li mu gor ci ay dëkk waaw nga xam ne boo ñëwee daaru ak li ko wër yëpp ba 40 kilomètres ay dëkki borom daaru moo fa nekk ay dëkki njabootu borom daaru mooy lu mu gorul rek njabootam a ko gor te foo fépp dooy njabootam képp fa dëkk dañ faa dëkk ak ñoo xam ne dañuy bàyyi seen lépp ñëw dëkk ak ñoom boo ñëw ci dëkk bi fonctionnaire yi bari nañ fi lool waaye fonctionnaire bi fi ñëw daanaka doo delluwaat da ngay fexe ba wut fi kër dëkk fi ngir xéwal gi nga xam ne borom daaru yàlla sunu borom baaxee na ko jaarale ko ci Serigne Touba ndax bi ko Serigne Touba di sancloo dëkk bi da ko wax ne ko na ko sanc tuddee ko Daarul Moxti waaye tegal ko ci ne lu ko fa fekku da ko amut moom Serigne bi loolu noonu xéwal goo xam ne kon ku fi dëkk rek di nga yëg ne dëkk bi am na lu mu wuuteeg dëkk yu bëree bari moo xam ci dëkkuwaay yi la moo xam ci ndox mi la moo xam ci jàmm ji nga xam ne am na fi ak dal gi nga xam ne am na fi. kon loolu nekk loo xam ne ba mu koy def itam du woon ngir boppam bu doon ngir boppam rek kon kër rek doy na ko waaye kuy sanc dëkk dépassé nga sa bopp kon li wolof di wax naan njëriñ loo fekke moom demee ne kon doxew doon noonu moom li mu doon doxee mooy lépp lu muy def rek na ci njëriñu mbooloo mi nekk waaye seetul woon moom intérêt boppam wala intérêt njabootam kon loolu mooy jàngat yi nga xam ne daal mën nañ ko def ci borom daaru fi ngeen nekk mooy kër sëñ Koso moom sëñ Abdou Jamil Koso nag boo ko déggee moom mooy Cerno ñi ñu tuddee borom daaru Moxti ñoom la ñuy woowee Koso li waral loolu mooy borom daaru daa amoon dëkk boo xam ne dañ ko tuddee Koso donte moom sax tuddee ko Koso waaye wax nañ ne Riyaadu Saalihin la ko tuddee woon waaye dafa amoon ab déeg bu fa nekkoon boo xam ne pël yi buñ masaana jaay soow ba soow mi des dañ ko fay sotti te mel ne soow ci pël kosom lañ koy woowee kon déeg boobu ñu doon woowee déegub kosom moo dem ba indi turu Koso ba borom daaru Moxti ñu ko woowee Sëriñ Koso maanaam sëriñ ba ca Koso loolu mooy indi Koso gi moom Sëriñ Koso moom nag way juróom mooy Sëriñ Abdou Jamil Sëriñ Abdou Jamil nag daa bokk ci mag ñi ba noppi teel fay jóge moo tax liñ xam ci moom mën naa bañ a bari ndax 1944 wala 43 la fi jóge daanaka moog borom daaru ay weer lañ rawantee maanaam ci njabootu borom daaru moo ko njëkk a fekk borom daaru waaye liñ xamal ko su néew ci moom te ñu jëlee ko ci rakkam di sëriñ Abbas nga xam ne seen ñaari wayjur yi ñoo bokk benn bàyyi muy borom daaru ba noppi seen wayjur yi jigéen bokkaat sëriñ Abbas moo ñu nettali liñ xam ci sëriñ Abdou Jamil ci digganteem ak borom daaru wax ne sëriñ Abdou Jamil ku teeloon a taqoog borom daaru la ku daan diisoo ak tamit maam Cerno te itam doonoon ku taxawu ay rakkam ba wax nañ ne sax bi mu fiy bëgg a jógee ñëw na ci borom daaru di ko fàttali ndax moom la borom daaru dénkoon lu bari ci mbirum toolu àllarba yooyu di ko soññ ci tool yi ñu doon waajal nee na borom daaru ne ko maag yow ndax dinañ tal ay tool ren waaw tuuti lañ ca teg borom daaru wuy ji boromam ñu teg ci ay weer moom itam mu demoon ab tukki bu mu demoon ci boori Kébémer fa la làqoo ñu andi ko fii ci Daaru Moxti ci armeer yi nga xam ne booba bayti gi nga xam ne fi la njaboot borom daaru nekk sax booba amagut maanaam booba Cerno rek moo nekk bayti waaw xam ne dencaguñ fa kenn ñu denc ko moom ci armeer yi kon loolu yàgg na waaw nga xam ne suñ Koso mi nga xam ne moom rek la jot a am ci ak leer booba daanaka day doog a gane àddina daanaka xamut Sëñ Abdou Jamil moom ci boppam waaw waaye li wane rek ne coobare yàlla ngi ci mooy Sëñ Abdou Jamil mi fi jógee yàgg na waaye ba léegi ak njabootam ngi fi ci 2023 bii ñu ne ñi ngi gis ay leeram ñi ngi gis lu soqeekoo ci moom waaw kon loolu mooy barket mu doon loo xam ne tamit histoire bu gudd la ci ay wayjuru Sëñ Abdou Jamil fu ñu jaaroon ak borom daaru jaar fa ak Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa dig leen barke waaw loolu xëy na waxtaan wi du ko mën a maye waaye buñ ci waxee lool rek danañ mën a xam lu bëree bëri waaw
kon loolu mooy kër gi ngeen nekk mu nekk kër itam soxna Kunta Mbakke moom Sëñ Fallu nga xam ne moom itam cërub borom daaru la maanaam daa bokk ci li Sëñ Tuubaa séddee borom daaru bi mu fi ñëwee itam li koy firndeel mooy daa jël li Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg féetewu ci muy alxuraan nga xam ne daara ji ñu nekk nii fii ñuy waxtaanee nii mooy daara alxuraan ji nga xam ne moom la sos daaru te defe naa boo doon wër daaru gi ba mu daj pour nga gis daara ju mel nii ba muy tuut du fi yomb loolu tamit luy wane rek fay goo xam ne Sëriñ Tuubaa fay na ko Ceerno ak la mu ko waxoon ne ko loolu la fa fekku dama ko amut te ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa li mu njëkk am moom mooy alxuraan ndax yàlla sunu borom moomale na ma alxuraan la wax waaw kon loolu dañuy jàpp ne kon ci meññan moom la bokk waaw kon daal bu ko defee loolu moo doonoon wax ji xëy na lu ci jubit ñu xam ne coobare sunu borom la lu ciy dëngit ñu xam ne sunu matadi la di sant bu baax a baax waa Bichri TV ci yitte ji nga xam ne am nañ ko ci bis bi ak ci kër gi yéen sant bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Amadou Fadal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaye nag di ziare sunu sëriñ sunu xarit di sëñ Mouhamed Mbacké ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool te muy ko ak wér ci kanam njaboot gi waaye di ziare sëriñ Jili waaye di ziare njaboot gi yëpp rek di am mbégte bu baax nag ci kàddu yi nga xam ne sëñ Fallou yëkkati na ko muy kàddu yoo xam ne yu am njariñ la yu nu mën a jariñoo la ñaan suñu borom yàggal leen fi mel ak wér yàggal leen ci kanam seen wajur wi ak seen mag ju baax ji ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum يا مرحبا لي بمخجل عدا أوزل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني زلمة لكل مؤمن وكل مؤمنة أوزل بشارات لصف مدمنة مد لكل محسن ومحسنة على بشارات ترى مستحسنا وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى